bokmi Ousmane Faye lañ koy wax di wote Batara neena amna ñoo xamne suñu liqam dañ nan astaghfirullah min kulli dhanbin inna allaha kana ghafuran rahiman so ga tambale muy laacce ndax lolu ci liqam di la bok wala nit alhamdulillah li liqam day di wax ne astaghfirullah min kulli dhanbin ba kaddu yoy jeex lolu mom wërut bokul ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jangale te saxoko yit nak day duggal nit ki ci bidda wallahu ta'ala a'lam.